Alhamdulillah rabbil alamin mbokki bokku na ci yi ñu leen junjoon itam ñi nga xamanteni am nañ ngant ci koor ñoñu nak yalla mo leen tuddal bopam ci aya bi yalla dafa waxon ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا عدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون كون اي بوبو دنجي دغني كون امنا نيغا خامتيني امنا نغانت سي كور ньоني ناك بوكنا تيا المريض ندخ يالا نغي وخني فمن كان منكم مريضا kon ki nga xamanteni dafa febar koku koor gi wacc nako ba bamuy tane su fekkenteni tam febar la bu nga xamanteni nak ah dafa nek ak mom médecin bi xol nako xamni mom mi yaramam ñemewul xif lu tollu ci juroom ñetti waxtu wala ñemewul mar lu tollu ci juroom ñetti waxtu boba mom koor gi daf kay wacc waye nak amna nu sharia di def ak mom nami def ak mom moy daf koy diggal pour mu lel mu genné ci la upp rek ci lañuy dundé mu genné ci bis bu nek luy tollok 2 kilo wala lu nga xamantene dal reg na nit mu di ko lelé amna ñu ko teunk ci juroom benn fukki kilo waaw ci la gëna not dal ci la mi dundé kon koku kenn la ca bokku na ca ñinga xamanteni tam am nañ ngant ci wor moy ku nga xamanteni dafa nekk ci tukki fa yalla di waxe nan faman kana minkum maridan aw ala safarin parce que mbokki buñu faté ni tukki lu metti la donte la jamono ji man ngay tukki jël avion man ngay tukki nek ci auto wala nangam ak na etc yalla mo ñu gënon xamni jamono ngi ñew tukki dina yomb lool ndax bu jëk tukki dafa metti won ndax bu jëk tukki mo xamara la won dañ doon dox wala ñu doon war mo xam war gilem wala war mbam ak ci aju waye téréwul yalla xamoon na ni jamono ngi ñew ba nga xamanteni fo jëm ak fofu lu mu sori sori masafa bi man nga ko daw ci ay heure yi neew yalla xamoon nako waye téréwul mu yaxal fi lool ci alquran kon boy tukki te tukki ba masafa ba tolok lu mu neew neew ah ñeen fukki kilomètre ak juroom japp juroom ñet fukki kilomètre boba day teggel nañ la koor gi so woré itam nak dara neeku ci bokku na ci ñinga xamanteni itam koor gi waru len moy ab xalé asobi ah ndax bul fateni bokku na ci charte yi wëral koor moy ki wor nek ku majeur kon lolou dañ cey déggé ni kon xalé koor waru ko su jémé tamit di wor dara neeku ci bokk na ci ñen ko téggil tam ab safi ko xamanteni dafa déssé nga xamanteni dafa niru nit té du nit ko ki tam téggil nañ ko koor gi bokk na ci ñen ko téggil tam al majnun ko xamanteni nak mom mom dafa wéré di manam amul xel dof dal ko ki tam koor gi téggil nañ ko ko bokk na ci itam ñinga xamanteni koor gi wacc na leen moy ash-shaykhul harim mo xam goor la mo xam jigen moy ko xamanteni dafa magal lol dem na ba nga xamanteni azam permettre tu ko legi mu meuna wor ko ki itam sharia teggil nako ko waye koku ndax dañ day baye koor gi non rek dedet koku mo ki nga xamanteni dafa febar ta febar bi manatul baye koor gi bu febar ba tane muy dorotul febar bu nga xamni manam
bu ëllëgé mu tané mu mëna fay koor mais fébé ba dafa and ak mom ndax fébé bi nangul xif ñoyam atté koko da fay génné fidya manam da fay lél miskin da fay lél lolay génné ah fébar bobu itam bako na ci liñ ci doon doli moy mom du tok rek dal di bëgg baye koor dédét wayé da fay dem ci médecin bu nga xamanténi ku fonku l'islam la ko jeufandiko l'islam la kokum mom mokoy xolal waye du mom moy tok rek dem di expliquer sama estomac bi li sama tension bi li sama nangam li est ce man dal dina man war tax médecin bi tegg ko dedet warul deme non médecin mom mokoy xolal ba xamni ki kat deug nak yaramam wi atunul koor baba da koy dal di wacc bokkuna ci tam al mahid moy jigen ju nga xamanteni dafa gis règle manam dañu gis mbeureuk moy sen yoy ñu gis par wer suko gisé itam koor gi wacc nako teggil nan ko ko waye nak bis bu déwé ba sét da koy fay fa tabarakallah amna hikma bu sew nak ndax day fay koor gi waye du fay julli même bu dul wéru koor sax gis nga ko ndaysan julli ye duñ ko fay lool nak secret bu sew sew bu nga xam la ca nek borom subhanahu wa ta'ala rek moko xam bok na ci itam ñen ko teggil moy an nifas moy jigen ju nga xamanteni dafa gëssine aw wasin ni nga xamanteni non lañ ko teggile julli mom itam boba tam non lañ ko teggile koor gi waye su fekente ni nak dem na ba deretu gesinam bobu dog da fay fay koor gi kon dal fa tabarakallah mbok yi ci gatal ñoñu moy ñi nga xamni modi ñi ñu doon teunkel nga xamni xawna ñu mat juroom ñet jëm juroom ñent ci ñu nga xamanteni ci koor gi teggil nañ len ko ñi teggil nañ len ko ittifaxan ñi nak après dañ koy fay fa tabarakallah lolu lañ ci doon leral in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu